histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn ndaw soo xam ne fiiraange gu ëppoon ak amoon ay xalaat yu ñaaw moo naroon a sànk doomam ba faaw mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool teewlu leen ko ba mu jeex ngeen mën si jële ay jàngat yu bari. benn xale bu jigéen bu doon wuyoo si turu Nuur mi ngi taxawoon si biir néegu yaayam amoon njàqare ak tristesse bu rëy rëy waaye di xool yaayam concentré wu ci liggéeyam faalewu ko woon yëgul woon sax tristesse am boobee ndax Nuur jour boobu moo nekkoon jour anniversaire am waaye dafa mal ne yaayam daf ko fàtte ndax lijjantiwu ko sax doonte ne xamoon na sax yaayam joxu ko benn affection joxu ko benn mbëggeel wanu ko benn amour bu am seen diggante ñoom ñaar waaye amoon na yaakaar que ne anniversaire am bu ñëwee dina wane dara lu différent lu bokkut ak lam ko daan wane waaye yaayam mi ngi concentré woon si liggéeyam lijjantiwu ko woon sax loolu moo taxawoon ki nga xam ne mooy Nuur meroon lool waaye amoon lu ko metti lool noonu la daat ne yaayam maman tey la sama anniversaire waaye bi mu koy wax boobu baat ba mi ngi lox ndax naqar bu mu amoon ak mettit bu mu amoon waaye yaayam daf ko xool dat ne ko bu nekkee sa anniversaire nag léegi après lu tax ma war ko féete sa anniversaire mooy pire jour bi ma am sama àddina mooy jour bi ma gën a am lu ma naqari ci sama àddina kon lan moo tax ma war a féete jour bi nga xam ne dama ko bëgg a effacer ci samay souvenir bëggatuma mu exister yow yaay sama regret bi gën a rëy ci sama àddina su ma sañoon doo exister doo juddu doo fi nekk tey noonu la Nuur taxawee di diglu waxi yaayam joojee nga xam ne blessé woon na ko waaye tegoon na ko naqar bu rëy rëy waaye yaayam continué ne ko dangaa yàq sama àddina yow yaa tax sama àddina yàqu noonu la ko yuuxoo daal di koy génnee néeg ba ca biti waaye Nuur tamit daal di daw génn kër gi amoon naqar bu rëy rëy doon jooy yu metti waaye amoon tristesse ak naqar bu rëy rëy noonu la daal di jëlee véloom bi nga xam ne moom la amoon daal di koy commencé dawal di dem yoonam di sori kër ga di dem waaye li mu doon dawal yépp mi ngi doon jooy yu metti waaye waxu yaayam ji tamit di raisonner ci boppam mu koy fàttaliku loolu metti woon ko lool noonu la Nuur continuer di dawal ci kaw tali bi nga xam ne li mu doon dawal sax concentré wu ci woon waaye mi ngi nekkoon ci jooyam yooyee ndax xale la woon rek bu amoon lu ko metti noonu la dawalee ba mbëkkante ak benn oto boo xam ne waa ja ca nekkoon mi ngi concentré woon ci téléphone am ndax daf doon xuloo ak jabaram ba nga xam ne bàyyiwul xel sax ci li nga xam ne moom la doon dawal noonu la ko oto waa ji daal di mbëkkee mu def choc bu méttee métti waaye daf ko mbëkk rek Nuura daal di tàggoo ak sagoom ci saase noonu la waa ji ko mbëkk daal di gaawee génn waa ji nag mi ngi tuddoon monsieur Diouf noonu la daal di tiitee jaaxle woon lool waaye daal di gaaw génn ba mu génnee mu gis que ne xale bi nga xam ne moom la mbëkk dafa inconscient tàggalikoo na ak sagoom noonu la ko monsieur Diouf daal di gaawee jël yóbbu hôpital d'urgence waaye ba ñu eggee bañ ko defalee mboolem examen buñ ko waroon defal yépp dañ ko annoncé ne ko xale bi dafa nekk dans le coma monsieur Diouf nag jaaxle woon lool ci li nga xam ne moom moo ko arrivé waaye jabaram ji ayutewul benn yoon ci di ko harceler di ko woo di ko laaj fan la nekk ba tey dem sax ba koy accuser ne ko dafa nekk ak beneen jigéen moo tax nangu ko wuyu noonu la ko monsieur Diouf wuyoo waaye xamal ko ne ko lépp yaa ma ko yóbbee yow laa doon waxal ci téléphone bi ba tax ma fiir xale bi nga xam ne moom laa andi hôpital nga xam ne quelques minutes lañ ci teg rek jabaram ji te mooy madame Diouf daal di gaawantu ñëw ci hôpital bi fekk ci jëkkëram ji waaye mu ñëwee mu gis xale bi nga xam ne mooy Nuur nga xam ne moom lañ fiir mu nekkoon ci état bu doyoon waar lool mu yëgoon culpabilité xam ne acte yi nga xam ne moom la doon def ak harcèlement bi mu doon harcelé jëkkëram ji moo waral lii lépp ci noonu la daat ne monsieur Diouf il faut ñu contacter famille xamal leen li nga xam ne moo xew waaye daat ne sax naka la ñuy retrouver famille fan lañ mën a jaar ba xam ñan ñooy ay mbokkam ndax Nuura gisuñ ci moom lenn loo xam ne war nañ ci mën a contacter famille lu dul véloom ci noonu lañ ne nañ dem xool vélo bi ba xam ndax dinañ ci gis adresse noonu lañ demee vérifier vélo bi waaye bu ñu demee ñu gis que ne adresse bi nga xam ne fi la dëkk ñi ngi ko def ci vélo bi noonu lañ daal di gaawantoo dugg ci oto bi ngir dem ci adresse ba nga xam ne moom lañ gis ci vélo bi waaye ba ñu àggee ñu gisante ak ki nga xam ne mooy yaayu Nuur mi nga xam ne bi nga xamee ne annoncé nañ ko nouvelle bi tiitul jaaxlewul amul dara lu ko naqari wala lu ko metti ci li nga xam ne moom lañ ko annoncé nga xam ne monsieur ak madame Diouf biñ ne ko sa doom dafa nekk dans le coma hôpital dafa def benn choc boo xam bu méttee métti daf leen tontu na leen lan ngeen di xaar pour ma def ko pour moom ñoom ñaar tamit ñu daal di jaaxle waaye xoolante waaye daat ne est-ce que kii mooy vrai yaayam ndax kii moo ko jur noonu lañ ko daat ne da nga war a ñëw seet si ko hôpital xool état bi mu nekk xool ci lan la leen nemmiku ko waaye daf leen tontu na leen dinaa ñëw man ngeen dem noonu la daal di leen di wanee ginnaaw dem yoonam bàyyi leen fa couple bi tamit te mooy monsieur ak madame Diouf ñoom tamit choqué woon ndax musuñu gis yaay boo xam ne dafay négliger doomam noonu la madame Diouf daal di xoolee jëkkër ji daal ne ko est-ce que yow sax kii xamoo ko waatal ma ne musoo gis kii musu leen xamante yéen ñaar waaye jëkkër ji moom daf daal di koy xool waaye choqué ci anam bi nga xam ne moom la jabaram
jabaram di xalaatee xalaat yu ñaaw yi nga xam ne moom lay def ci boppam. waaye jabar ji moom continué naan ko est-ce que lii nekkul plan rek boo xam ne mën nga bëgg a tuur lëndëm mën nga bëgg a nax waaye kii mën na nekk sa copine boo xam ne da ngeen a amoon doom yéen ñaar nga bëgg a récupérer doom ji ba pare di ma tuur lëndëm ndax lii mënta nekk man mësumaa gis lu mel nii. waaye jëkkëram ji te mooy Moussa Diouf tontu ko benn yoon noonu lañ delluwaatee ci hôpital ba waaye ba ñu eggee médecin bi xamal leen ne peut-être léegi mu yeewu du yàgg dara noonu lañ toogaatee ay heure ci hôpital ba waaye ba tey ki nga xam ne mooy yaayu Nour ñëwagul ci hôpital bi seet si doomam bi. waaye bi nga xam ne guddi jot na noonu la madame Diouf daa di xamale jëkkëram ji ne ko nañu dem ñibbi ndallu ji suñu kër ba suba ñu ñëwaat waaye jëkkëram ji xamal ko ne ko mënta ñibbi di fi bàyyi xale bi xale bu ndaw bi nga xam ne àndut ak kenn amut benn famille bu ko taxaw moom kase moo fi nekk. waaye madame Diouf daf daa di mer lool waaye daat ne ko lan moo tax nga bëgg a fanaan ak moom fii lan moo tax nga am ñeewantal ci moom lan moo tax nga di ko yërëm noonu la fa daa di bàyyee jëkkër ji moom kase waaye demoon ñibbi moom meroon lool. noonu la Moussa Diouf fanaanee ci hôpital boobee waaye fanaanee ñaan xale bi nga xam ne moom la fiir mu jug ànd ak wér waaye delluwaat ak sagoom ba mën a dellu ci ay mbokkam. waaye bi ñu xëyee journée boobu Noura dafa yeewu waaye jaaxle woon daat ne lan laay def fii lan moo ma andi fii ana sama yaay waaye di jéem a comprendre tamit lan moo tax mu nekk ci hôpital. ci noonu la ko Moussa Diouf expliqué li nga xam ne moo xew ndaka la accident bi amee ak ndaka la ñëwee ci hôpital bi. ci noonu la Nour daal di laajaatee yaayam ne ko ana sama yaay waaye bi mu ko laajaatee Moussa Diouf daf ko tontu ne ko yaayam dem nañ ba yëgal ko information bi waaye ba tey ñëwagul seet si ko xool ci lan la ne. waaye ci moment boobu ci la ko jabaram ji woowee mu xamalaale ko sax ne ko xale bi yeewu na te mi ngi tane bu baax a baax mi ngi am ak wér. jabar yi tamit sant trop ci information boobu waaye noonu la leen médecin yi xamalee que ne tamit il faut que mu amaat fi quelques jours ba gën a wér gën a tane ba nga xam ne amatul benn problème. noonu la Nour amee ay jours ci hôpital ba waaye chaque jour Moussa Diouf di ko seet si di ko defal mboolem besoin yi nga xam ne moom la soxla yépp di ko fayal ay facture am waaye di ko andil mu lekk mu naan di ko réconforter ci côté yépp li nga xam ne yaayam mënu ko woon defal depuis boobu ba tey ki nga xam ne mooy Moussa Diouf di ko taxawu ci côté yépp di bañ mu manqué dara. waaye pendant ce temps moom madame Diouf te mooy jabaram ji moom daf ci maanu woon dugg si woon ndax mënul woon comprendre lan moo tax jëkkëram ji di investir lu bëree bëri ci xale bi nga xam ne xamuñu ko dañ ko for rek xamul ay mbokkam nga xam ne loolu dafa jaxase woon xelam waaye doon ko travail bu baax a baax noonu la Nour nekkee ci hôpital ba war a génn waaye jour bi nga xam ne moom la waree génn Moussa Diouf daf ko jël yóbbu ko ca kër ga nga xam ne fa lañ demoon fekk fa yaayam waaye bu ñu demee cette fois-ci fekkuñu fa ki nga xam ne moom moo yaay Nour waaye ñu xamal leen que ne dafa tuxu quelques jours avant waaye waxu ko woon kenn yëgalu ko kenn tamit. noonu la Moussa Diouf waree ba sonn waaye xamul fenn foo xam ne fi la yaay Nour nekk moom tamit mu daal di jaaxle na xamul nan la war a def xale bi. noonu la daal di décider yóbbu ko këram en attendant muy gis yaayam muy retrouver yaayam di xam fan la nekk ngir mën ko delloo. waaye ba ñu àggee ca këram rek jabar ji daf ko gis rek daat ne ko kii lan lay def fii lan moo tax nga koy andi fii lan la fii wut waaye Moussa Diouf expliqué ko ne ko dafa xamul yaayam fan la nekk te xamul tamit ay mbokkam te amul fenn fu mu mën a dem loolu moo tax mu bëgg koo ànd ci kër gi quelque temps en attendant muy retrouver yaayam wala mbokkam boo xam ne dina ko mën tee. waaye jabar ji moom daf ne ko xanaa da ngay kaf waaye lii mënul nekk kii delloo ko fa nga ko jëlee woon ndax du ma mën a dëkk ak moom ci biir kër gi danga maa teg dof xanaa dangaa bëgg ma dëkk ak sa doomu copine ci biir kër gi. waaye jëkkëram ji te mooy Moussa Diouf xamal ko ne ko xale bi ci kër gi lay dëkk ak ñoom en attendant muy gis famem te loolu c'est définitif dootu ci deltu ginnaaw. madame Diouf nag meroon lool amoon lu ko naqari ci décision bi nga xam ne moom la jëkkëram ji jël. noonu la daal di menacé jëkkër ji ne ko xale bi bu toogee ci kër gi man kon dinaa génn kër gi abal la waaye jëkkër ji xamal ko ne ko defal lu la neex waaye xale bi moom du génn kër gi. loolu nag gënoon ko merloo ci lan moo tax jëkkër ji di ko wax loolu. noonu la Moussa Diouf daal di dugalee Nour ci biir waaye dalal ko defal ko dalal xelam tamit xamal ko ne ko dina retrouver famille te dina ko delloo ci ay mbokkam waaye lépp lu mu soxla tam dina ko am ci biir kër gi. waaye ki nga xam ne mooy jabaram ji moom mi ngi meroon lool waaye ay dut feesoon ci boppam del ndax moom dafa jàppoon ne Nour nekkul benn xale boo xam ne dafa tumuranke amul fu mu jëm jëkkëram héberger ko ngir yërmande rek waaye dafa jàppoon ne doomu maîtresse am la doomu copinam la boo xam ne dañoo amoon doom lu yàgg mu doon ko nëbbu dem ba mu yàgg copinam bi bëgg koo delloo xale bi mu dëkk ak moom waaye jëkkër ji bëgg koo teg dil bëgg koo tuur lëndam ngir mu bañ a sib dara ci li xew moom daal loolu moo nekkoon ci xelam te loolu la gëmoon tamit loolu la doon xalaat. ci noonu la ne dina génnee xale bi nu mu gën a gaawee këram mu abal ko ca biti waaye bu ñu xëyee ci suba si dafa dem ci néeg bi nga xam ne fi la Nour tëdd waaye daat ne ko mu génn këram
dërëm abal ko ci biti. ci noonu la ko Nuur commencé di ko saraxoone ko man awma fenn fu ma dem sama yaay daf ma abandonné xawma fan la nekk. waaye madame Diouf déglu ko benn yoon daf ko daal di yuuxu ne ko da nga yaakaar ne xawma li xew da nga yaakaar ne xawma ne sama jëkkër mooy sa papa ni ngeen nuroowee yéen ñaar benn ngeen da ngeen nuroo trop comprendre naa lépp xam naa lépp da ngeen ma jàppee dof alors que xam naa ne sa yaay moom moo la bëgg a bàyyi ak sama jëkkër parce que sama jëkkër moom mooy sa papa ndax yaay naka la mën a abandonné doomam ci situation yi loolu mënta nekk c'est impossible loolu la daal ne koo génnal kër gi waaye daal di koy génnee kër gi ca biti dàq ko daal di tëj buntu yi waaye booba mi ngi fekkoon jëkkëram ji dafa liggéey woon nekkul woon ci kër gi noonu la Nuur daal di génnee fekk boobu mi ngi doon taw bu métte métti waaye mu daal di toog ci buntu kër gi taw bi doon wadd si kawam mu doon jooy yu métti waaye commencé di laaj ci xelam naan lan moo tax dundam gi kenn bëggu ko kenn faalewu ko lan moo tax kenn lijjantiwu ko waaye lan moo tax tamit ñi ko waroon bëgg ñi ko waroon toppatoo ñi ko waroon faale ñoom ñoo ko njëkk a abandonné te mooy ay parents loolu métti woon ko mu doon jooy métti bay sërxat ci taw bi nga xam ne fi la toog noonu la toogee si taw bi doon jooy yu métti ba monsieur Diouf daal di wàcc ca liggéeyam waaye bi mu wàccee ba si kër gi bi mu séenee Nuur toog si taw bi di jooy rek àddunaam yépp dafa tukki noonu la daal di gaawee daw ci moom waaye daal di ko laaj ana lan lay jooy ak lan moo tax mu toog si taw bi lan moo tax mu nekk ci état bi ci la ko Nuur xoolee daal ne ko dañ ma génne dañ ma wax ma génn kër gi dañ ma wax naa génn monsieur Diouf tamit daal di meroon lool daal ne ko kan moo la wax nga génn sama jabar Nuur daal di yëngal bopp bi daal ne ko waaw dafa yaakaar ne sa doom laa nee na yow yaay sama papa monsieur Diouf nag meroon lool waaye booleeku woon ko ak choqué ndax xamoon na ne jabaram ji dafa fiiroon lool waaye musul woon xam ne egg na ci stade bi noonu la daal di dalalee Nuur waaye daat ne ko nekkoo sama doom waaye taxul tamit nga mérité ñu lay traité nii noonu la ko di jàppee daal di koy yëkkati ànd ak moom dugg ci biir kër gi amoon xol bu naqari bu metti woon lool waaye dafa dugg ci biir kër gi rek jabar ji attaqué ko dimal ne koo xam ne daf ko doon xaar ngir mu agsi noonu la ne ko lan ngay def nii lan moo tax ngay andiwaat xale bi ci biir kër gi alors que man maa ko génne ne ko na génn ca bit yow daal imbécile nga ma jàppee waaye monsieur Diouf moom daf daal di nooyiwaat dimal ne kuy jéem a calmer meram dimal ne kuy bañ a def loo xam ne lu ëpp la waaye daat ne ko doy na sëkk Nuur nekkul sama doom xale la rek bu soxla ndimbal te duma seetaan mukk yow nga koy génnee ci mbedd bi muy taxawaalu madame Diouf nag gën a mer waaye fiiraangeem gi gën a yokku ci noonu la ne ko ndimbal danga koy dimbali wala dangaa yëg culpabilité sa diggante ak moom ngir que ne sa doom la ci yow la jóge nga sàgganee ko ba mu juddoo ba tey nga bëgg koo récupérer naan ndimbal waaye monsieur Diouf moom daf daal di yëngal bopp bi waaye continue di weddi naan ko Nuur nekkul sama doom musul nekk sama doom xale la bu nekk dans le besoin yaayam abandonné ko ma di ko taxawu di ko dimbali ngir que ne loolu moo ma war loolu nag soo ko comprendreul xalaatal lu la neex jàppal lu la neex noonu la madame Diouf daal di meree lool waaye daal di dem néegam bàyyi fa jëkkëram ji ak Nuur mi nga xam ne mi ngi doon lox ngir taw bi nga xam ne fi la toogoon noonu la ko monsieur Diouf daal di koy dalal xelam dëfal ko waaye xamal ko ne ko dina toog ci kër gi di fi nekk ba keroog muy retrouver yaayam wala muy retrouver kenn ci ay mbokkam noonu la Nuur xelam daal di dalee waaye xolam sedd tamit ci ki nga xam ne mooy monsieur Diouf ci ni nga xam ne noonu la ko taxawoo waaye monsieur Diouf bi mu duggee si néeg bi mi ngi fekk ki nga xam ne mooy madame Diouf meroon lool waaye dimal ne koo xam ne da ko doon xaar ngir mu dugg si néeg bi noonu la ne ko léegi nag sa doom nga choisir que mën sa doom moo ma la gënal waaye monsieur Diouf continuer di weddi pour la dernière fois di ko xamal ko ne ko Nuur nekkul doomam noonu la ne ko ni ngeen nuroowee nag da ngeen a nuroo benn ngeen yéen ñaar waaye monsieur Diouf ne ko yow daal sa jalousie bi fiiraanga gi nga fiir moom moo tax ba ngay gis ay mbir yoo xam ne sax existé wul ci noonu la ne ko ak lii lépp nga ne da nga bëgg ñu am doom ñun ñaar nga ne da nga bëgg yàlla may la doom fekk na madame Diouf ay ata ngi nii muy sëy waaye mënu woon fexe ba am doom dem na fu nekk tamit ngir am doom waaye ba tey amul doom benn yoon rek la mas a amee doom te doom boobu dañ ko xamal ko ne ko dafa faatu morne la wax ji ko jëkkëram ji wax nag daal di koy touché waaye metti woon ko lool barangoo ñi doon toq mu ko doon jooy ndax jalousie bi yépp bëggoon am doom ak boroom këram te amu ko waaye mu gis boroom këram di toppatoo baneen xale boo xam ne moom nekkul yaayam loolu moo waraloon fiiraangeem gi loolu moo ko metti woon ba mënul woon supporter ki nga xam ne mooy Nuur noonu la toogee ci néegam amoon xol bu naqari lool waaye doon jooy yu metti waaye bu mu xëyee ci suba si dafa dem ci néegu Nuur waaye di mal ne koo xam ne daf ko bëgg dafa kontaan ci nekk bi mu nekk ci kër gi Nuur tamit daal di kontaan ci kanam bu bees bi nga xam ne moom la gis ci moom noonu la ne ko tey dañuy ànd ñu dem defi ji shooting dem jënd ji lu ñu neex Nuur tamit kontaanoon ci idée boobu lool waaye daal di yàkkam ci ngir ànd ak moom dem noonu lañu àndee dugg ci oto bi ñoom ñaar waaye daal dem ci benn centre commercial boo xam ne soriwul
woon dara seen kër gi. waaye bu ñu àggee ci centre commercial ba madame Diouf dafa dajee ak benn xaritam waaye xaritam bi di ko complimenté ci xale bu jigéen bi nga xam ne moom la àndal te mooy Nour ci rafet gi mu rafet ak nuru gi mu nuroo ak jëkkëram. madame Diouf nag meloon lool ci remarque boobu waaye calme woon waxul woon kooku dara daf ko reetaan rek waxtaan ak moom quelques minutes noonu la continuer di def ay acham. noonu la Nour jëlee mboolem bagage yi ko neexoon yépp yi mu bëggoon yépp waaye bi mu paree madame Diouf daf ko xamal ne ko chaque amee bi mu yoroon daf ko fàtte woon ci oto bi waaye daal di koy xool daal di koy sourire reetaan ko waaye daal di ne ko xaar ma fii ma dem ci oto bi jëli ko bul buuse maître du ma yàgg maa ngi ñëw. noonu la Nour toogee di ko xaar waaye kontaanoon lool ci jouet yu bari yi nga xam ne moom la jënd waaye mu toog xaar ko ba sonn gisul woon kenn Nour nag commencé tiit waaye commencé di jooy yu metti ndax xamul woon foofu kenn xamul woon fan lay jaar waaye xamul woon nan lay def ba ñibbi tamit. waaye bi nga xamee ne guddi jot na monsieur Diouf dafa ñibbi si liggéeyam waaye mu duggee si këram mu wër Nour ba sonn gisu ko mu wër ko si kër gi yépp gisu ko mu xam ne Nour nekkul ci kër gi. noonu la ko laajee jabaram ne ko ana Nour waaye madame Diouf faalewu ko woon dafa toog continuer li muy def ba mu neex ko mu ne ko ndax man gardien Nour laa bay xam fan la nekk gisuma ko xawma fan la ne. monsieur Diouf nag tiitoon lool waaye jaaxle woon lool commencé di ko wër noonu la génnee kër gi dem di ko wëri ji waaye madame Diouf moom mi ngi toog fi mu toog waxi xaritam bi nga xam ne moom la dajaloon ci centre commercial bi di desiwaat ci boppam te mooy bi ko xaritam bi naan ko xale bi dafa nuroo ak sa jëkkër ji lool. noonu la daal di xalaatee que ne jëkkëram ji am na lu mu koy nëbbu am na lu xew lu mu ko waxul li koy firndeel mooy tiit gi mu tiit ci ñàkk gi mu ñàkk gis Nour loolu rek day wane ne que ne Nour doomam la moom moo ko jur. ci noonu la daal ne il faut que mu am preuve prouver ko jëkkëram bi nga xam ne fu mu toll mi ngi koy weddi. noonu la daal di jëlee ay échantillon ci Nour ak ci borom këram bi daal di koy jox benn xaritam boo xam ne mi ngi doon liggéey ci benn laboratoire ngir mu defal ko test ADN waaye résultat yi bi mu génnee test bi dafa wane que ne jëkkëram ji moom mooy papay Nour moom moo ko jur. ci noonu la daan ne xamoon naa ko waaye daal di wan jëkkër ji test yi nga xam ne moom la defe ji dat ne ko depuis le début maa ngi la ko doon wax naan la sa doom la nga di ko weddi nanguwoo maa déglu waaye gis nga résultat yi li mu wane. noonu la commencé di ko yuuxu meroon lool waaye di ko accuser infidélité ak tentative de manipulation ngir mu yar ngir mu téye doomu beneen jigéen boo xam ne moom juru ko woon. waaye jëkkër ji moom tontu ko benn yoon dafa taxaw di ko xool bàyyi ko mu wax ba doyal mu romb ko dem yoonam dugg ci biir tëju fa. noonu la madame Diouf toogee meroon lool xol bi tàng jër waaye mu naan ndaka la ma mën a tromper nii ndaka la ma mën a defee nii waaye commencé di xalaat yaayu Nour ndaka la réagiré keroog jour ba ñu demee di ko yëgal accident bi ak jëkkëram ji ndaka la doon jouer comédie di ko wan naan ko xamul ki nga xam ne mooy yaayu Nour mos ko gis. noonu la toogee meroon lool xol bi jeex tàkk waaye muy xalaat nan la war a def ndaka la war a réagiré waaye bu ñu xëyee ci suba si monsieur Diouf dafa génn romb jabaram ji mu toog ci salon bi mu jël ay caabi otoom dem yoonam. noonu la ko jabar ji laaje ne ko fan nga jëm waaye faalew ko woon noonu la génnee dem yoonam waaye madame Diouf daal ne leer na ma ne gelam bi lay seeti yaayi Nour lay seeti waaye dinaa ko topp ba xam fan la jëm. noonu la jëlee moom tamit otoom fas yéene koo topp noonu la ko toppee ndànk nga xam ne jëkkër ji sa xamul woon ne mi ngi koy topp waaye bi mu ko toppee ba mu yàgg dafa gis jëkkër ji gaare ci kër bi nga xam ne moo nekk kër yaayi Nour fa lañ demoon di ko yëgal accident bi waaye mu toog ci oto bi di xool jëkkër ji noonu la jëkkër ji fëggee bi mu fëggee quelques minutes am ku daal di tijji madame Diouf nag choqué woon ci gis gi mu gisaat yaayi Nour mu tijji bunt bi taxaw ak jëkkëram. yaayi Nour mi nga xam ne dañ ne woon dafa disparaître depuis boobu ba tey moo taxoon Nour nekk ci biir kër gi. noonu la toogee di leen xool ñuy waxtaan ñoom ñaar quelques minutes ba mu yàgg ñu daal di àndandoo dugg ci biir kër gi te mooy yaayi Nour ak borom këram bi nga xam ne moom mooy monsieur Diouf. madame Diouf nag meroon lool xol bi tàng jër waaye rangoo ñi commencé di toq mu amoon lu ko naqari lool ci anam bi nga xam ne moom la ko jëkkëram trompé manipuler ko. noonu la daal di décider delluwaat ca këram xaar jëkkëram ba mu ñëw waaye fi muy bëgg a taalee ngir dem rek ci la gisaatee jëkkëram génn ak yaayi Nour dugg ci oto bi dem. noonu la daat ne ñi il faut ma topp leen duma leen bàyyi nii noonu la fompee ay rangoña ba mu set waaye continuer di leen topp ngir bëgg a xam fan la ñu jëm. noonu la leen toppee ba ñu dugg ci benn hôpital boo xam ne seen hôpital familial la fa la ñu defee seen lépp moom tam mu daal di jaaxle daat ne lan la ñu ut ci hôpital bi ndax Nour dafa feeñ nekk ci hôpital bi moo tax ñu dugg fii waaye kumpaam sonaloon ko lool mu bëgg a xam lan lañ fi def. noonu la wàccee moom tamit topp leen ci biir hôpital bi waaye mu duggee dafa gis jëkkëram ji ak yaayi Nour di waxtaan ak benn médecin noonu la leen xoolee quelques minutes ñuy waxtaan ba mu yàgg xolam tàng jër mënatu leen supporter noonu la daal di demee attaqué jëkkër ji waaye dat ne ko lan ngay def fii ak kii fii lan moo tax ngeen nekk fi yéen ñaar waaye jëkkër ji moom bi mu ko gisee daf daal di choqué dat ne ko lan ngay def fii daka nga xamee ne maa ngi fii waaye tontul woon jëkkër ji ci question boobu dafa insister ne ko lan ngay def fii yow ak yaayi Nour lan
lan moo tax ngeen nekk ci hôpital bi. ci noonu la ko jëkkëram ji xamalee que ne Nour seen doom la ñoom ñaar moom madame Diouf moom mooy yaayu Nour. noonu la madame Diouf daal di jaaxle choqué di jéem a comprendre li mu dégg lan la. ci noonu la ne ko loolu naka la mën nekkee lan ngay wax nii ndekete li mu comprendre mooy quelques années ci ginnaaw dañoo échangé woon doomam ak doomu keneen koo xam ne ñoo bokkoon même jour bu ñu accouché. ndekete jamono boobu nga xam ne ci la amoon doom dafa amoon benn infirmière bu doon liggéey ci hôpital boo xam ne benn mission rek la amoon mooy di échanger doomu jàmbur yi. nga xam ne kaaw échange yi nga xam ne ñoo fi amoon dañoo bëri woon lool ba nga xam ne infirmière bi mu feeñee sax mënuñu woon retrouver seen patiente yëpp mënuñu woon xam yan xale ak yan xale lañ changé. ndekete bébé bi nga xam ne moom lañ ko joxoon te mu nekkoon morne ndekete ki nga xam ne moom lañ jàppee ne mooy yaay Nour moom moo ko juróon waaye moom doomam deewul woon dara jotu ko woon te mooy Nour mi nga xam ne moom la jëkkëram ji andi woon ci kër gi. noonu la ko jëkkëram ji xamalee ne ko bi mu ko wanee test yi que ne moom mooy papay Nour dafa demaat ci kër ga ñu fekkoon yaay Nour waaye à sa grande surprise mu fekkaat fa yaay Nour. noonu la ko expliquer li nga xam ne moom la test yi wane waaye noonu lañ àndee ñoom ñaar dem hôpital waaye moom yaay Nour bi mu defee test bi tam bu gis que ne moom nekkul yaayam. noonu lañ demee ci médecin yi nga xam ne moo nekk ci hôpital familial ba ngir mu jox leen ay explication noonu la leen médecin bi xamalee infirmière bi nga xam ne moom moo nekkoon ci hôpital bi ca doon def échange bébé yooyu nga xam ne mujjoon na feeñ ba ñu jàppoon ko sax tëj ko ay atu kaso yu bëri. ci noonu la leen médecin bi jéggaloo ci malentendu yi nga xam ne moom la leen loolu causé ci année yi jàll yépp. madame Diouf nag mal ne moom dañ koo sotti paanu ndox mu amoon mbetteel gu rëy rëy waaye jaaxle woon lool ndekete Nour mi nga xam ne moom la bañoon ci xolam lool doomam la doomam bu musul woon xam existence am noonu la xolam naqaree lool mu amoon mbetteel bu rëy rëy waaye mu xalaat que ne ndekete moom doomam la abandonné woon ca centre commercial ba mu daal di tiit nag waaye di xalaat doomam fan la war a nekk ndax mi ngi ci sécurité ba tey ndax mi ngi dund ba tey noonu la gaawee daal di daw génn hôpital ba ngir dem ca centre commercial ba nga xam ne fa la bàyyi woon Nour waaye bu mu àggee mu wër ba sonn gisul dara waaye mu laaj employé yeeg mboolem ña fa nekkoon ñëpp waaye kenn ci ñoom gisu ko woon kenn ci ñoom xamul woon fan la ne madame Diouf nag amoon naqar bu rëy rëy waaye boole ko gàcce nag xamul woon ne doomam la abandonné ndax fiiraange gu métti rek noonu la ko monsieur Diouf woowee téléphone waaye di ko laaj fan la nekk ak lan moo tax mu jékki-jékki rek dem waaye madame Diouf expliqué ko mbooleem lu mu defoon Nour ndaka la ko abandonné ca centre commercial ba jour boobu waaye boole kook jooy yu métti ci noonu la ko monsieur Diouf laajee ne ko ndaka nga mënee def lii xale bu ndaw boo xam ne xamul dara mënalu boppam dara noonu la nekkee doon jéggalu jëkkëram ji di ko baalu noonu la continuer tamit ci centre commercial ba di wër ay heure waaye gisu woon dara noonu la ñibbee këram ànd ak xol bu naqar yi xol bu metti woon ak rëcc bu rëy rëy waa mu eggee mu fekk jëkkër ji toog waaye jëkkër ji faalew ko woon lijjantiw ko woon da koo mere woon lool ngir jëf ji nga xam ne moom la jëf nga xam ne guddi googu madame Diouf nalawul woon benn yoon waaye dafa fanaanee xalaat ndaka la abandonné Nour ca centre commercial ba waaye naan ko su ma yëgoon jëndal la mboolem jouet yi nga choisir woon yépp waaye di regretter bu baax a baax li nga xam ne moom la def nga xam ne guddi googu dafa fanaanee jooy ba bët set amoon naqar bu rëy rëy waaye di xalaat naa doomam fan la war a nekk ak ndax mi ngi ci sécurité waaye mu xëyee ci suba si dafa dégg ñuy fëgg buntu këram waaye mu ignoré fëgg bi ndax boobu bëggul woon gisante kenn ndax xolam neexul woon xolam dafa naqari woon waaye ki doon fëgg continuer di insister di fëgg noonu la jugee ngir tijjil ko waaye meroon lool waaye mu ubbee rek dafa yam ci Nour mu taxaw ci kanamam noonu la daal di kontaanee waaye daat ne ndax damay géntu wala waaye jëkkëram ji ñëw taxaw tamit ci wetu Nour daal di koy xamal ne ko déedéet géntoo dëgg la Nour suñu doom moom nga gis ci noonu la ko laajee nag foo ko gisee fan nga ko jëlee waaye jëkkëram ji xamal ko jour bi nga xam ne moom la ko bàyyee woon ci centre commercial bi ci la xaritam boobu nga xam ne moom la dajeeloon muy wax ak moom ba naan ko xale bi dafa nuroo ak sa jëkkër ji moom moo ko contacté xamal ko ne ko xale bi nga xam ne moom moo àndoonoon ak jabaram mi ngi ci centre commercial bi doon jooy metti noonu la ko xamalee tamit que ne xaritam boobu essayé na woo ko moom madame Diouf ba sonn waaye wuyul woon loolu moo tax mu décidé woo ma man fekk booba nekkoon naa doon ko wër ndax ñëw naa si kër gi ba laaj la nga ne gisoo ko ma ko doon wër waaye bi ma woowee dama daal di daw gaaw ca centre commercial ba ngir récupérer ko ba ma eggee maa ngi ko fekk mu tiitoon jaxle woon waaye doon jooy yu metti noonu laa ko jëlee dem dénk ko sama sœur bi ngir mu gardeel ma ko ba keroog may retrouver yaayam madame Diouf nag amoon gàcce gu rëy rëy waaye noonu la sukkee commencé di jéggalu ki nga xam ne mooy Nour di ko baalu naan ko musuma woon xam ne sama doom nga waaye maa ngi waat ne dootuma maltraité kenn sama àddina dootuma toroxalati kenn dootuma defati kenn lu ko metti mu jële woon ci leçon bu rëy rëy waaye noonu la jéggaloo tamit borom këram ci ñàkk gi mu amoon confiance ci moom loolu perturbé woon seen couple ba mënuñu woon dund ci jàmm waaye borom këram tamit jéggal ko baal ko xamal ko ne moom bëggul benn jigéen ci kaw suuf bu dul moom noonu la
seen kër commencé waat amaat jàmm ñu doon dund mbégte ak bonheur bu rëy rëy ginnaaw ba ñu découvrir seen doom bi nga xam ne musul ñu woon yëg existence am. Nour tamit doon dund jàmm ak mbégte ak mbëggeel boo xam ne musu woon yaakaar ne dina ko retrouver ci àddunaam. waaye ndaw soosé nga xam ne moom la Nour dundal ana yu bëri ci ak dundam te mu jàppoon ne mooy yaayam tamit ñëwoon na ca seen kër seet si leen waaye doon jéggalu Nour ci traitement bi nga xam ne moom la ko doon traité ak ni ma ko bañee woon waaye xamal ko ne tamit daf doon sëy ak benn waay boo xam ne daf ko bëggoon lool amoon ci moom confiance lool joxoon ko léppam waaye waa ji ndekete daf ko doon trompé bëgg ko woon tamit intérêt la ko toppee woon noonu la waa ji sàccee mboolem alalam dem bàyyi ko ginnaaw ba mu xamee ne dafa ëmb waaye waa ji bàyyi ko tamit feebaru séropositif maanaam mu amee woon doomu jàngoro bi nga xam ne mooy sida loolu moo gënoon yokk tax mu bañoon ki nga xam ne mooy Nour mënu ko woon supporter ngir bu ko doon xool waajooju rek la ko doon jox ak bu xalaatee feebar bi nga xam ne moom lay dund ak tolof yi muy dund rek day jàpp ne ki nga xam ne mooy bàyyi Nour moo ko teg loolu moo taxoon mënul woon supporter Nour ci benn côté noonu la ko jéggluwaatee waaye xamal leen que ne lii xewkat jàngal na ko leçon bu mu dul masa fàtte mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool waaye ñu jàngee ci histoire bi nañuy moytu jalousie di ñu conduire ba di ñu defloo yenn jëf yu ñaaw yi waaye nañu moytu tamit di wane suñu eeneel ak suñu mbañeel ci koo xam ne defuñu lenn nañuy traité nit yi ni ñu bëggee ñu ñuy traité ndax madame Diouf ka tey su fekkoonte ne traité na ki nga xam ne mooy Nour jàppee ko comme doomam ji mu bëggoon te musu ko am kon tey bu dëgg gi feeñee du masa am gàcce benn yoon waaye nit yi jàngee tamit que ne nañuy moytu di mbugal xale bi ci jëf yoo xam ne moom jëfu ko ay waajuram ñoo ko jëf ndax xalekat dafa laaj ku ko sàmm ku ko taxawu ku ko yiir ku ko aar li moo nekkoon suñu histoire tey bu fekkante na neex na leen bu leen fàttee like vidéo bi ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk suñu koy njëkk a jot jërë ngeen jëf ba baneen